moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaane la bu weeram duggsee doonte waxtaane ko at mépp la war waaye rawate ca nag am na ci xasidaam gum tënkee arrahmaanu rahim bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu àdduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja foo dem yaay daan nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg sayidna muhammad mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja waaye am na fi muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow ganimtu xubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami waaye am na beneen bayit woo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënke rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mii ngeen ji bindeef mooy sama xeymem téef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne waaye foo ma séen daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtum borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak lu mën a doon it loo gis ma yëngu rek loolaa tax xeymam téefam xeymam sama xeymam téef mooy loola ak lu mën a doon waaye ci la sukkandiku it ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu lu mu bañ naa loola waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bég ku bëgg ma bég ci nga may bégale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu mboram muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyat wa daafiatul raziyat fi mati xayril bariya waaye am na fi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawati nag bu weer wi duggee moom nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne teluñu dara xanaa weer bi jàll lu tax mu bàyyi de waaye ma ngay waajaat déwén waaye bu weeru ko tere it mu ne buy jub mu ne xaw teluñu dara ndax gan gi jublu si buñ ci lekkee mu ne xanaa ba mu jàll mooy fi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu yaasimuka min annaas waxal li nga war a wax yaa ayyuha rasulu ballix
ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama balaghta risalata wala ya'simuka min annas moo tax mu ne moom mii moom Seexul Xadiim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàllale sa diggante ak moom ndax yonent bi kenn mënu ko jàll du ku ñuy xuus jàll ku ne ma da nga bëgg yonent bi it man defe naa dugg naa àjjana ba noppi ndax mbégte la ma ciy yëgaguma ko ci àjjana demaguma àjjana ba mu koy bind boobu mi ngi fi nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma ciy yëge la àjjanay neex lii ma koy dàqal ndax lii laa gisagoon ak neex itam waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bariwut lool ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi bi ma jëkk a wax taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamati wal adha wa jannati mi ngi nekk ci diiwaanu alfulkul masxuur bi ma mujj a wax shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi mi ngi nekk ci xasida goo xam ne fatxul fattaax fii madxil miftaax la ko tudde kon boog jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee gannaaw bu ñu ndokkee la jullit yépp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba yàlla nañu ci àggale ak jàmm